mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wassalatu wassalamu ala habibina wa shafiina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit ñi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. xam naa kàddu bi dina gàtt lool ndax dëkk na lool waaye ci kaw ndigal rek ñu nuyu mbooloo mépp jiital ci nuyoo bi sunu mbokku daara Mouhamed Aliou Guèye ci turu sunu baay sunu sëriñ ñu ñëpp sama papa Cheikh Abdoul Aziz Touré mi nga xam ne moo ñu boole yar jàngal ñu ba gox yu bëree bëri ci Sénégal tey jii boo demee alhamdulilahi rabbil alamin lu mel ni ma nga fa di jëf di wa fadlihi la ko yàlla defe yal na ko yàlla fayal. xam naa kàddu yi nuyu mboolem kilifa yi ñu fi fekk la te ci suñu kilifa yi mujj wax ci Cheikh Ibrahim Lo Khalil ba ci nuyu suñu papa Cheikh Ghali Lo xam ne yàgg nañoo fekk ci kanamu sama papa mu ngi jàngal durus ilmiya falakiya yi yàgg nañoo fekk foofu te moom ñu wëllaree ñu koy jotal nuyoo di ko jotal nuyoo yi daara ji yëpp nag bu ñoo guddal mbokki Thiénaba yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax duñ fi wax lu fi kenn waxul moo tax kàddu yi nuyoo rek lay doon di ko yemale foofu di rafetlu nag xale yi suñu doom yi ci mokkal macha allah yàlla na ko yàlla yokk. dina mujjee sama daara bi ñu mujjee di tari ma woo sama papa Abdou di ko wax xale yi ko tari ni ñu xale yi mokkal ni ñu toll daf ni ma yàlla na yàlla def bu ëllëgee ba ñu dem ca kanamu suñu borom subhanahu wa taala daara yi Fass Touré bokk ci daara yi ëpp lu mokkalal alxuraan ca kanamu suñu borom mu ne ma te loolu bu ma ko waxee du daara ji ci Fass rek ndax daara ji ci daara yi Fass la fa la soppi ko ak yeneen yu bari yoo xam ne kenn mënu koo lim kon tey jii ñi nga xam ne ñoo mokkale ci daara yi daarul arxam bi nga xam ne moom la oustaz Mouhamed Aliou Guèye mokkalal ren te daaw mu defoon ko yàlla na ko yàlla def ak li nga xam ne moom la mébét nar koo tàmbali muy taybatul rasul nga xam ne ci lañ jëm léegi insha allah yàlla na yomb lool tom bi bari na waaye bariwul ci yàlla yàlla na ko yàlla yombalal ba mu tàmbali ko ci bismillahi rahmani rahim yàlla na ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salaam. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.